matul bul forcer ak soo songale na ko daan na fuuf doole la ilaha illallah ma borom daaru sérieux borom daaru ngi noonu ndeysaan di xëpp ki nga xam ne moom mooy Kirikou Sow ndeysaan soo maa ngi koy xabtal ndeysaan waaw waaw Kirikou ngi noonu di xabtalu ndeysaan waaw waaw jëlal ma Kirikou waaw waaw ndeke star borom Jàmmaarloo TV sala bu mag bi maa ngi lay ziar waaw waaw jëlal ma Kirikou xëppoo na soo ma ndeysaan jaayu waaw waaw ndeysaan waaw waaw keme borom daaru mooy borom daaru borom daaru ndeysaan Kirikou ngi noonu di jaayu ba léegi waaw waaw ma ngay wax supporter yi ndeysaan nee naa la dimanche nga gis combat bu doy waar combat bu doy waar nga nar a gis combat bu doy waar nga nar a gis ndeysaan instant bi mbër bi foog ñu dëggal ko ndeysaan waaw waaw Serigne Khadim borom réew mi lu mu wax da nga instant ñamal ma gis Serigne Khadim borom réew mi lu mu wax waaw waaw mi ngi noonu tëggal leen ko mu baaxu ndeysaan wàccaay bi yàgg na waaw na tëggkat bi na démarré ndeysaan li ngay bëre Kirikou gi noonu du ndeysaan nañ ko tëggal mu bekk mu fecci kan moo ñëw noonu ko kan la Petit ñaa ngi noonu ndeysaan Petit ñaa ngi noonu ndeysaan nee na deret ji la ndeysaan si deret ji la ndeysaan Petit ñaa ngi noonu numéro 1 ndeysaan Petit ñaa ngi noonu ndeysaan man naa nga bokk écurie maa la wax loolu waaye waaw naa nga bokk écurie ndeysaan ànd nañ ndeysaan Petit ñaa ngi noonu nee naa la moo war a dee dëkku gi ca kalaaf ba ndeysaan nee naa la ëppal presse dafa ala doome jëlal ma Petit Niang waaw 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 moom bu ñëwee dafa war a ñëw waaw war a ñëw sa doom mooy bëre man dama daan xam dama naan doomam mooy bëre waaw kon il faut nga ñëw dooleel ko waaw waaw jëlal ma Petit Niang ak Kirikou ñoo ànd noonu Kirikou nag ñëmbal sas nañ ko ndeysaan mbër yi fi ñëw yëpp danoo lekk avance mbër yi fi ñëw yëpp danoo war a bëre waaw kon Kirikou ñëpp danoo ñëw kon lii sas nañ ko ndeysaan waay waaw waaw Kirikou nee naa dafa dégg ndeysaan waaw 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 nee naa la mbër da ngay dégg galañ ndeysaan li ma jaaxal mbër yi dañoo dégg galañ danoo dégg mbër yi boo xool Diop doon rek moo si déggul galañ moom dong moo si déggul waaye 100% yëmbal bi xaay bi yëpp la ñuy dem mais di yàggee dina dégg waaw ndax gars yi dinañ ko teg si yoon dañ ko war a jàngal fecc dañ ko war a jàngal pecc mi bisu mu nee pecc mi lamb dootu fi xat ndeysaan xam naa loolooy cat mi loolooy budul woon maa la ko wax ndeysaan njaka instant borom Serigne Khadim Serigne Khadim borom réew mi ndeysaan mara bu mag bi nee naa la kenn du moom ndeysaan Kirikou ngi noonu ñuy waajal tëggal préparation bi yàgg na ndeysaan waaye Milki Zo ngi noonu ndeysaan ñu ngi koy encouragé waat rek defete mi nga xam ne moom la jógee barki démb waaye Kirikou ngi noonu ndeysaan yi tëggkat yi la ñuy xaar ñu démarré te xam ne dañ leen a may temps ndax alkaati yaa ngi fi alkaati yaa ngi fi
ah moo ma jaaxal waaj bi yàgg na kay waaw Gris googu noonu ni démarré tous bi ndeysaan jëlal ma loolu ndeysaan nga gis raa baa ngi noonu ma gis fi champion yi mag yëpp ndeysaan waaw jëlal ma Gris gu waaw waaw jël ko ndeysaan Ndiaga Sarr lu wax mu ne Serigne Khadim dina la envoyé 10 000 francs waaw maa la ko wax maa ngi xaar wéef bi wala Orange Money bi maa ngi koy xaar Serigne Khadim borom réew mi ndeysaan borom Yoff nee naa la may borom lamb ji ndax nee naa la li muy wax da ngay teg ci code teg ko ci temps te li mu lay wax dara du ko dindi waaw sëñ Xaadim borom Yoff waaye Gris googu noonu ndeysaan waaw kontaan bu baax a baax waaw Gris gu nee naa la tudd ba sax la kere ma ne Gris gu tus bi ba sax la kere non day kere gis naa répétition bi non day dafa dégg nag teewuma waaye gis naa vidéo yi non dafa dégg waaw nee naa la xale bi dafa dégg kalañ moom boo déggee léegi da nga ciy génn dafa dégg kalañ am na amateur boo xamante ne kalañ moo leen indee saat mbër fekki rek nga war a dégg dañ ko war a dégg de waaw dañ ko war a dégg ndeysaan waaye tëggkat bi nag gaaw waay waaw waaw Ndiaga Sarr gis naa wéef bi gis naa 5000 francs yi ndeysaan Ndiaga Sarr Serigne Khadim ne ko gis naa wéef bi Serigne Khadim borom réew mi ndeysaan waaw jëlal ma loolu
wax ju bon dëkkul fu mu jëm fu mu jugal a cosaanoo mu jëlaat ko beneen yoon mu amaat beneen ah. wax ju bon dëkkul fu mu jëm fu mu jóge la cosaanoo yu na wanam ci kini ba ne yu na wanam seen kenn du nu jàngali bare araba ma koy dee yu na wanam ci kini ba ne yu na wanam seen kenn du nu jàngali bare araba ma koy dee ndax ñu nag yéen du komba Bécaye du ko wane ba tamba la mu jànge buun sax boo wede laajal ñu fi jar i baax so rakaj rek ngay ñëw di benn pouvoir ay si kaw kuy sa jaatu yaay tàccul sa loxo kuy sa jaatu yaay tàccul sa loxo allo ku sa jaatu yaay tàccul sa loxo ku sa jaatu yaay tàccul sa loxo kuy sa jaatu yaay tàccul sa loxo yu na woonam ci kini baat yu na woonam seen kenn du nu jàngali bëre ay raba ma koy dee ndax ñu nag yéen du komba Bécaye du ko wane ba tamba la mu jànge buun sax boo wede laajal ñu fi jar i baax sa rakaju rek dégg ñu dara ne loxo yi si kaw ku sa jaatu yaay ku si tàccu sa loxo di metti ku si ser xool le doo dee mbër re jëriñ yu na wanam ci kini baba yu na wanam seen kenn du nu jàngali bëre araba ma koy di ndax ñu nag yéen du komba Bécaye du ko wane ba tamba la mu jaaga bun sax boo wede laajal ñu fi jar ima afe sa rakaju rek kaani gaay gi nii ngay ñëw de benn pouvoir kiriku dikk na yaay borom bun mooy seen baay kiriku dikk na mooy seen baay kiriku dikk na yaay borom bun de dikk na ana kiriku gaay wax leen kiriku dikk na mooy borom bun kiriku dikk na yaay borom bun wax leen kiriku dikk na mooy borom bun ni leen kiriku dikk na mooy borom bun kiriku dikk na yaay borom bun kiriku dikk na mooy borom bun kiriku dikk na kiriku dikk na doxal mooy seen baay kiriku dikk na wax leen mooy seen baay kiriku dikk na wax leen kiriku dikk na wax
doomu mbër bi dikk na suñu mbër bi dikk na suñu mbër bi dikk na borom buun de dikk na du xam nga Abdou Jàmbar turandoom Furde Jàmbar dangay boyal ba mu yàgg teg ci sa baay yu ndaw wanam ci kini baaba yu ndaw wanam seen kenn du nu jàngale bëre ay reba ma koy dee ndax ñun nag yéen du combat Bécaye du ko wane fa Tamba lambu jaaga buun sax boo wete laajal ni fi jaar i ba fe sa rakaju rek ngay ñëw di benn pouvoir Kirikou dikk na yaay borom buun mooy seen baay Kirikou dikk na mooy seen baay Kirikou dikk na yaay borom buun yaay seen baay Kirikou dikk na borom buun de dikk na wax leen Kirikou dikk na Kirikou dikk na ran gis ba ceeki jërë mooy seen baay kuy sa jaatu yaay tàccul sa loxo kuy sa jaatu yaay fii la war a doon fii raki jaki nee ko raki jaki ceex ki ca dem gis lay may nga dikk na ki ca dem ratan gis jari gis rata bacet tekin gis tek dararal taki Keur Rebeuss wax leen ko Keur Rebeuss Iba Afia wax leen ko Keur Rebeuss Iba Afia Iba Afia Kirikou su la jàppe da lay Keur Rebeuss Iba Afia Kirikou su la jàppe Keur Rebeuss Iba Afia Kirikou su la jàppe Keur Rebeuss Iba Afia Kirikou su la jàppe Iba Afia Kirikou su ko jàppe Iba Afia Kirikou su la jàppe Iba Afia Kirikou su ko jàppe Iba Afia Kirikou su la jàppe da lay Keur Rebeuss Iba Afia Kirikou su ko jàppe gis génnal si kanam waaye jëla ba Kacooli li muy def noonu waaw Mamadou Ba maa lay ziar nee na ma lii neexul waaye Ndiaga Sarr nee na ma sëñ Xaadi borom réew mi kontaan naa ci moom barke sëñ bi laa la wax ndeysaan Kirikou ngi noonu nekk ci tuus bi waaw jëla ba Kacooli c'est Kacooli
waaw waaw bul yaatu waaw waaw jëlal ma loolu xam naa ne mën na nekk de waaw waaw kii googu noonu waaw waaw